salaamaaleykum àdduna warngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxir lu waral suñ farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal indi leen koo xam ne que miin ngeen ko lool ci tegtal ñu miin ko lool ci tegtal kooko di kan ki nga xam ne que bu waxee ba pare di nga xam ne boroom xam-xam ay wax ki amul xam-xam dina ko nangul ki am xam-xam dina ko nangul ki talul dara tamit bu ko déggee dina ko nangul kooko di kan Serigne Modou Kara Lo sëñ Modou Kara Lo nga xam ne que émission am xalif général sax mën na ko seetaan ndax orma bi ak teggin bi ak xam-xam bi muy waxee doon koo xam ne que yemul ci day mokkal alxuraan ba pare am xam-xam jàngi gëstu ji jël bagaasu mag ñi topp ko sellal ko nga xam ne que du fone nga koy gis mu toog di wax du sëriñ si nga xam ne que saaru businessman la déedéet moom dafa jàpp njàmburam sàmm xam-xamam di ci dund ba nii mu toll dimbalee la gën a def boppam ci dimbali ko daal kon ku yor say milliards nar koo yab doo ko jege ku bëgg lu baaxul bëgg koo yab doo ko jege ku bëgg lu baax nag ak sa njaboot ak def lu rafet rek di ngeen mën a jëflante sëñ Modou Kara Lo yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna war nga këpp bi lay seetaan. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadil amin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla suñu borom defal ñu jàmm sax dakk di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa suñu borom may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér ba mu àggale ay naalam ci lislaam te ñaand ko ak moom yàlla mën na ko yàlla nañu ko defal noonu lañ koy ñaanale mboolem xalifa yi fu ñu mën a nekk ci kaw suuf yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla aar leen. ñu ngi nuyu waa Sénégal di nuyu waa àddina di nuyu ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Tektal TV ak fu ñu mën a nekk rek ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar. macha allah jërëjëf kooku mooy Serigne Modou Kara Lo kon mën nga abonné ci Tektal TV. abonné nag ci YouTube bi doo ci fay dara tere nañ ma nag Penda Fall nee na bàyyi la wax comme neex abonné comme neex bul abonné mais dañ ciy jublu njëriñ la rek daal ci YouTube bi furus nga bës cloche bi émission bu ñëw rek nga am ko Tektal TV bu dee page Facebook Tektal TV l'officiel TikTok bi Cheikh Talif Instagram bi Cheikh Talif wala Tektal TV foo làmb daj ñu mais demal ci YouTube bi daal seetaane foofu moo nu gënal fu baax a baax a baax a baax a baax a baax sëñ Modou Kara Lo bindal maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw ci biir Tektal TV dafa 77 750 22 60 77 750 22 60 wala nga def beneen bi 76 396 53 81 76 396 53 81 Serigne Modou Kara Lo nekk ci Kër Massar. bu dee Touba tamit la nekk Madiana nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp fi nga nekk ci Touba fan la Madiana ci fan boo ko doon tegtal nit mu ñëwal boppam. Madiana ci marché Mbaar yi ku ñëw ba ci marché bi rek boo wootee ñu jël si la incha allah. bu dee Kër Massar. bu dee Kër Massar ñoo ngi ci côté Auchan bi fi ñuy wax arrêt Jamil Karo moom itam boo ñëwee rek benn mbedd la ba ci kër gi incha allahu rabbi. Jamil Karo bu fi accès bu laajtee rek ñu wan ko kër gi incha allah. parce que léeg-léeg ñëw nit bu ñëw bu foofu tumuranke di ko woo du ko jot fekk moom day yor kurus wala yooyu daal léeg-léeg loolu moom ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax jërëjëf sëñ Modou Kara Lo sëñ Modou Kara Lo yow da nga doon sëriñ boo xam ne que da nga teey dal am yar am teggin ci sa waxin ak yëpp ku la gis nii nga sol sa baylaat te fekk macha allah bëgguma la cattu mais defe naa bëgguma wax li ci kaw li ci suuf mais ma tëb waa kër nga ñaan cat bañ la jàpp man gis naa sa kër daanaka ministre yu bari yaa leen dàq la kër te yow amoo mbedd mooy ragal a jaar amoo téléphone booy ragal a wuyu te bu ko sëriñ boo xam ne que fu nañu gis ko fa mu mel ne day commerce ci li muy def yow da nga jiital daanaka tegtal la nit ñi gis nga wane sa xam-xam mais late woo daal ban gëjee def émission yàgg na nit ñi duñ doyal ci sa émission ndax xam-xam bi ngay joxe ak ñaan yi ngi leen di jox yépp ñu gis ne daal ba catuwuma la rek laa bëgg a wax foofu wala déedéet parce que dama bëgg a wan ne li wolof naan ku suur a neex a bokkal daal waaw maanaam sëriñ la boo xam ne que ci biir métier mi ngi ciy am lu ne lu ci ab client di am moom jub mi ngi ko ciy may loolu laa bëgg a wax mooy gars yi dàqalewuñ la oto gën lewuñ la kër
ëppalewul la lenn te yaa ngi ko teg ci njub te am na ñoo xam ne que bu ñu jëlee xaalis nit rek bloqué nañ ko moo tax kon dama bëgg nga soññewaat ci sëriñ bu jubee lim ko mën a indil ni mu ko lewee parce que sëriñ bu jub bu amee 10 millions moom 10 millions mais sëriñ bu jubul moom bu yoree 20 millions moomagu ci dara ndax chaque jour mën na ko ñàkk waaw soññeel foofu ñu soog a continuer. liñ ci njëkk wax mooy dañuy wax ne alxanaatu kansun laa yafnaa maanaam doylu day koom mu dul jeex ndax àddina lu fi nit mën a am lu mu bari bari da ngay gis lu ko ëppale te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngaloon ne mafhumaani laa yusbihaani ñaare ngi ñoo xam ne mën naa am duñu regg muy ku wut xam-xam boobu d'accord nañ ci ndax ku wut xam-xam bi set war ngaa fexe ba sa xam-xam gën a dolli ko waaye ñi wut àddina bu dee nag wàllum sëriñ gi ñu nekk nga xam ne yàlla moo ñu ko nattoo ñu nekk ci mu nekk loo xam ne chaque jour li ñuy wax rek ne gësamu ñu wadd waaye dañoo ñor daal di tàbbisi li ko sabab mooy dañ ko donn ci maam ci baay ci maam ci kër baay donn ko ci maam ci kër yaay maanaam sama ñaari maam yëpp dañ ma ndar képp beneen bayit mooy man bi ma juddoo xàmmee ba tey musuma def lenn lu dul lii maanaam kenn musta xam ne kii day daf daa nekkoon ci déedéet jaaruma ci téer jaaruma ci yokkal ma jaay la jaaruma ci andil ma lee jaaruma ci leen léegi nag nit lu mu amoon 10 ans donc war na ci am expérience waxuma laa nag loo xam ne bi nga juddoo xàmmee ba tey cangane ba pare donn ko ci ay maam ci fànn yëpp ba noppi jàng ko ba noppi nekk ci wax dëgg yàlla da nga koy xam kon bari na ñoo xam ne xam nañ ñu ci bu wér-wér su ko defee nag li ci jiitu mooy dëggu gi ak sellal gi dañoo gëm ne nit lu mu wax lu dëgg ba jot ko boo waxoon dëgg jot ca tey gëm nañ ne tamit lépp loo xam ne caaxaan may na ko nit mën naa bañ a yàgg sëriñ bi daf ñoo jàngaloon ne al aqu saabitun wa amal baatilu wa in ala fa sahiqun wa zafil nee na dëgg gi moo fiy sax caaxaan nag day mel ne ki tàkk-tàkkul mbopp bu ñu ko soon almet sànni ca ñëpp koy séen waaye buñ ko mayee 10 minutes kenn duut ko gis te it yàlla dafa dogal ne ñun bëgguñoo nekk ci sëriñ yi nga xam ne maam dañuy doxe bës ndax bës boo gis bis lay xaar bis lay xaar waaw boo gisee am nit ñi sax fi ñu war a yeewoo mooy am na sëriñ yoo xam ne boo leen gisee war ngaa xool xalaat yow ñii fan naka la ñuy liggéey ak fan la ñuy liggéey te wàllum sëriñ dafa doon loo xam ne nekkul caaxaan bu fekkee da nga koo jox xaqam boo ko joxee xaqam nekkul caaxaan ndax war nga toog di wird war nga toog di bind war nga toog waxtu wu ci nekk ak la nga war a def nit ku nekk bu ñëwee tey bisu set war ngaa xam kii ñëw bu ñëwee fan laa war a jaar ak moom léegi nag yooyu yëpp bu weesoo ngay lekk lu lew di dundee lu lew di wax dëgg parce que boo demee ci sarti yi nga xam ne sax moo tax nit ki mën a def xalwatu bu ñaanee yàlla nangu daf caa bokk di wax dëgg ba pare di dunde lu lew ba noppi lépp lu muy wax nit mu doon loo xam ne lu mu nar la loolu dana dimbale nit ki moo tax bari na ñoo xam ne ci ak njëlbeen doon nañ am ay résultats dem ba mu yàgg amatuñ ko ndax nit ñi dañ leen di jox confiance ñu dem ba confiance booba nag ñu dem di ci dugal ay tappale léegi nag loolu moo jur lu bëree bari beneen bayit mooy gis ñu bari gis nañ ñoo xam ne ay sëriñ lañ di ci am ay teranga ñu jàpp ne léegi kon wàllum sëriñ dafa am teranga naa ci dugg léegi dugg gi ñu ci duggee nag ñoom duggee wuñ ci xam-xam dañ ci duggee ne comme nit doon na sëriñ rek war naa doon sëriñ te am na nit ñoo xam ne yàlla da leen a defal ñu jekk ci abiyaasu sëriñ buñ solo woon rek buñ ne tëll jaar fu ñu leen xamul ñu ab sëriñ a ngeen waaw léegi nag loolu ñu bëree bëri loolu moo leen di nax waaye nit ñi war nañoo xool ubbiwaat seeni gët xool settantal seeni xel bu ko defee mën a tànn te jàpp naa ne nit ñi bu ñu xoolee bu baax a baax gëstu dañ xam ne ana kan mooy ab sëriñ ak ana kan mooy ki nga xam ne alalu nit ki la soxla beneen ba mooy ñun nit rëyut fi ñun waaye nit tuutiwul fi ñun maanaam li tax nit tuutiwul fi ñun mooy doomu aadama ak ku mën a doon loo xeebu xeeb boo ñëwee ñu yëkkati la teg la foo xam ne mooy gën a kaw suñu jëm kenn rëyut fi ñun nag ndax lan ñun bu ñu wéetee ki ñuy déeyaaleel mooy suñu borom te kenn tolut ne moom te ki ñuy di suñ soxla mooy moom suñ kurus bu ñu koy ree ki ñuy ñaan yàlla la amul kenn koo xam ne mën nga am benn daraja ci àddina bay ñëw ci ñun bañ lay ndamoo mbaa ñëw gi nga ñëw ci ñun ñu koy yëkkate di ko puukare woo kenn rëyut fi ñun waaye kenn tuutiwul fi ñun macha allah kooku mooy sëñ Modou Kara Lo numéro yaa ngi noonu ci écran bi kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax di ngeen li wax mu ne bës boo gis bis lay xaar temps yi bu ne la ana Messi boo muy tudd dina am 4 mois yoo xam doo xam ci lu mu nekk maanaam bës kenn mënu ci dëkk léegi nag ku muy tudd yenn site internet yu bëgg bës ab sëriñ war a wax xam-xam war a wax njëriñ ci liggéeyam dem di xaar ñu naan la tey war ngaa wax lu rëy ngay xool lu la tiktokal bu ñu la ko tiktokale partagé la ko estati la ko ñaari fan mu jeex nag toj bi nga des àddina ku ko xool xam ne lii du dëgg sa sët ëllëg bu ko xoolee xam ne lii du dëgg te li nga ci jublu woon boo xoolee site internet bi moom li mu ci jublu mooy ay liggéey ci yow rek loolu moom mooy ngaaka pire ñu de la exploité di wax loola toj nga wax toj
ñu bës la après nag say mbokk xeeb la kenn du bëgg a bokk ak yow den koy bàyyi xel Tektal nag caaxaan yooyu du fi jaar moo tax am na sëriñ soo xam ne que ba ilaa yow mi diini doo mas a gis ñu toog ak man parce que nekkuma ci ay caaxaan yooyu quoi man li ma bëgg 100% xam-xam wax njariñ def njariñ boo ko waxee pare def ko rek ñu mën a continuer moo tax dina am sëriñ soo xam ne doo mas a gisati ma toog ak ñoom ndax dafa am dëgg gu fi nekk goo xam dinaa ko sàmm du ma ko foowee moo tax fii du ku ne fii toog ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax am na ñoo xam ne que ci man kese nga leen di gis ñu ma leen di invité te ñeewuñ kuy wër fépp kon ngeen bàyyi xel bu baax a baax dëgg mënul yem ak lu dul dëgg daal sëñ Modou Kara Lo nag li ma neex ci moom fi may ñëw ak moom sax mooy seet mais jëmmu seet dama cee mën a témoin ne mën na ko ba am ci résultat yu extraordinaire yoo xam ne que leer na ma demoon ba ne ko mais yow parce que li tax ma wax ko dafa am ñu nekk bitim réew léeg-léeg dañ leen di seetal mu ñu koy dugalal xaalis bi prix bi muy seete xaw a tuuti ci ñoom ba duñ xam nu koy defal ma ne ko est-ce que doo ko yokk def ko nangam mu ne ma déedéet ñëpp duñ ko mënandoo te damaa bëgg ku ma xas am dootuma la ñàkk ba ilaa mi diin imaginel sëriñ buy xalaate noonu am na sëriñ soo xam ne que dañuy xalaat tëgg semmi ñeex benn yoon naqari benn yoon nan la jekko rek fu mu yem neex kii nag moom day jàpp ne bu la téye ilaa mi diin yow sa njaboot téye na la moo tax dalay seetal ba audio la ko yu mel noonu parce que nee naa am na sëriñ soo xam ne ni seetee moom mën naa ko moom yaakaar muy tas loo dugg mu yàqu loo yor mu dem yaa ngi jàpp yoon dafa am yoo xam ne que sa yaram wi côté ndigg laa ngi metti wata côté tànk yi loolu moom daanaka kuy xëy di sport sax yooyee metti xam nga dafa xaw a yomb daal yaa ngi ba tukki de baax na ci yow naam baax na ci yow mais dafa góog ko wala xam nga doo comprendre daal seetu làmbatu yooyu laa bëggul léegi nag yow seet dafa doon loo xam ne boo ci wax sax da ngay defarwaat da ngay sawar ndax ni nga ko maîtriser ak ni nga ko ñemee nga xam ne kay te bokkoo tamit bokkut ak ñiy seetal réew mi de di seet lu leen kenn laajul moom day seet ki koy seetloo kooku lay seetal mais nekkul di dugg ci ñi war a deeg ñi war a dund ak ñi war a ñàkk ak ñi war a torox ak yooyu yëpp yoonum nekku ci moom daal njëriñ li lay nekk daal 100% ñëwoon ci seet. waaw laaj nga lu am solo muy wàllu seet. doon loo xam ne ci jamono bi ñi ko woote woo bari na. te ñi ko man néew. waaw yow da ngay seet moom def ko. waaw ñun moom seet moom ñu ngi ciy gën a sant yàlla suñu borom bu baax a baax. ndax yàlla moo ñu ko may. te dañ ko man xam nañ ne mën nañ ko. waaye laa faqara jubluwuñ ci ndam. li tax jubluwuñ ci ndam yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam bi ñu ko dugalee ci kaso bi ba mu génn. bi ñu ko bëggee fal dafa wax ne fal leen ma nekk ministère des finances. ñu ne ko lu tax mu ne xam naa ko. te nekk naa ko wóor. kon ab yonantu moo njëkk a wax lim man kon ñun mën nañ ko xam nañ ne mën nañ ko. ci lu wér boo gisee nag ci wàllu prix bi. léeg-léeg sax ni nga ko waxee nit damay wone ma damay am problème mu dugal ko. est-ce que doo ma seetal rek bu fekkee dinaa ñaanlu ma boole ko ci muy benn. waaye dafa doon loo xam ne yaakaar da ci aju. ndax ki nga xam ne dafa am lu ko jaaxal ci boppam ba mu tànn la yow ñëw ne dama bëgg nga xool ma sama mbiru bopp. kooku war nga koo gëstul jox ko yitte. bu baax a baax wax ko lu leer loo xam ne du dañ. léeg-léeg bu may seetal nii di ci bari sax dama koy faral a dànkaafu naa ko li ma lay wax nii bàyyi ci xel. barki dem rek am na koo xam ne woo na ma ne bi ma ko seetalee léegi man fàtte naa ko nee na mat na 1 an mais li ma ko waxoon lépp lu ko dund. te bi ma ko waxee xëy na mën naa am gëm na xaw ma gëmul. waaye dem na ba am tolof yàqu la ci lu bëree bëri. beneen bayit mooy jubluwuñu ñun di seetal nit di ko tiital. du ñu tiital nit benn yoon. ci wàllu seet li am. foofu mën nga ma may ma contribuer tuuti tamit ni fi sëriñ si dóore sëriñ si léeg-léeg dañ lay wax lu neex ne la nag mi ngi ñëw mais lii moo mën a tax nga jot ci léeg-léeg ñu tiital la tamit ne la mi ngi ñëw lii moo mën a tax nga mucc ci bu ko defee nag ñaar yooyu moom nit ki bu ciy dem du demee sago kon ku koy wax bu ragal yàlla du baax. li koy firndeel. démb rek ki ma mujj a jox ñaan mu war a dem Italie. dafa feebar. sëriñ bi nga xam ne parce que dafa ma woo jotuma mu woo ma ay yoon jotuma. xam naa mu jaaxle parce que yaramam. mu dem seetlu ci beneen sëriñ. mu ne ko yow boo yàllaa la dimbale nga woo ma mais soo ma wuutoon da ngay faatu. ne ko yónneel nangam noo gën a gaawee. xam naa yàlla dogal mu tàntewaat jot ma. bi ma ko seetalee li ma ko génneloo ci sarax matul 10 000 francs. ma ne ko yàlla xam ne da ngay wér te dara jàpp la. diir bu gàtt ba fi mu ne nii daanaka mi ngi waat ci yeneen ak yeneen te nga xam ne jàppoon na ne moom dem na ba noppi. ndax mujj na mën a tudd nelaw tiit na léegi nag loolu nit ñi dañ ko war a bàyyi. parce que ki am ci yow yaakaar dafa fort. ki am ci yow yaakaar moom nga xam ne xamul dara ci boppam ñëw am ay tolof bëgg nga leeral ko da nga ko war a leeral te yàlla tax. beneen ba mooy wàllu seet. ñu bëree bari mënuñu ko. mais dañuy sukkandikuwaat ci ñu ko man fan yi am na ci koo xam ne dafay mbubboo ne man la. sëñ Modou Kara Lo Kër Massar la ne waaw léegi yàlla dogal bi amee ñuy laajte ba dem ci moom
fa yàlla dogal biñ gëstoo nag lañ ma jox numéro ma woo ko maa ngi enregistrement yëpp mu wax ne man la sëñ Modou Kara Lo nangam wax man maay jaar Tektal TV wax lu bari bari te wax ji sax setul te man ku ne xam ne man wolof bi wax bu leer na ñu may wax dafa set waaye na may wax boobu di nga xam ne beneen langue lay wax ji setul kon loolu la muy tegtale mooy man sa métier xam ko dëggu man bëgguma doon kenn ku dul ki ma doon waaw léegi nag wàllu seet moomu ci boppam dafa am ay bunt yu ci nekk yu bëree bëri ci misaal mooy mën naa la jox benn exemple nit ki bu dee téléphone am na ay application yu bëree bëri yu ci nekk yoo xam ne bu jëlee mooy xool ba ko ci yitteel mu dugg ca léegi nag nit ki dundam noonu la demee dafa am ay partie yu bëree bëri ki ñu ñëw ngir seetloo ñu parti bu nekk ci moom xam nañ ko léegi nag am na ci ñoo xam ne dañ naan man ko ci parti bi moom a gën a yitteel su boobaa bu ñu koy seetal ci loolu la ñuy dugg lépp ci misaal ki nga xam ne dafa bëgg a xam lan moo nekk ci moom ci diggam ak tukki dundam gi yëpp tukkiyam nan la ciy demee ak dana ci am ay tolof ndax baax na wala baaxut mën nañ ko ci xoolal lépp lu ciy xew am na sëriñ yoo xam ne dañ naan nit ki mën naa seetlu benn yoon ci dundam duutu ko def loolu moom erreur mënu ko weesu am na ci ñoo xam ne man ba fi mu ne nii mois bu nekk danaa leen seetal 2 fois ci mois bu nekk waaye loolu lépp ñoom ay njëriñ lañ ci gis parce que lan sarax yi ñu ciy génne xëy na sarax danañ ci ñëw ca kanam lan mooy sarax ak lan la mën a jëriñ nit ki waaye seet daal doon na loo xam ne lu am solo la lu mat a jàng la lu mat a gëstu la su ma waxee jàng nag xam naa bu ma jógee fii dinaa bariwaat ay kii ak sëriñ yi ndax bari na ci sëriñ ñoo xam dañ may dàkk jàngal ma seet mais am na loo xam ne mënu ma koo jàngale wax naa ko ba tàyyi ndax loo xam ne yàlla moo la ko jox maanaam da nga cee nekkoon di ci góorgóorlu nga yor sa kur di góor gu ba suñ borom may la ci loo xamante ni wax dëgg yàlla mayu suñ borom la waaw waaye li ma lay wax moom da lay wér yow mi ma jàkkaarloo xam ne li may wax dara du ko teggi moom léegi nag loolu bu wax dëgg fi yàlla mënuma koo jàngale bu dee ca xeeti xam-xam yi lépp lu man nit ñi xam nañ ma ci loolu awma ci problème kenn ku ci nekk bu ñëw li may fayu xaalis bu bari mën naa ko jox sëriñ mu dem loolu moom awma ci problème ndax dañ ne fa kullu man bi xil mi xat baxila fa innoo xablal mamaati yubtala xam-xam ku ko yàlla dénk nga nay ci bala ngaa génn àddina yàlla nattu la ci te loo xam ne boo ko joxee jógu fa joxe ko wàññiwul dara bu dee xam-xam moom awma ci problème boobu lépp loo xam ne nit laaj na ma ko danaa ko jox ngir jëm yàlla ndax xam naa ne mënut baari dara ci sama wërsëg mais léegi seet bi moom prix bi da nga koo mujjee aj wala da nga koo far léegi parce que dafa am ñu li ma doon demandé ñu bari dañ ko mujj demandé dafa mel ne bu Sénégal ak bu extérieur bi léegi am na foo teg baar bi quoi benn yoon mën nañ ko wax ci kaw wala jaru ko jëru ko waaye daanaka du dara jege na daal am na ñoo xam ne sax daanaka ci Sénégal loolu la fee la ñuy joxe am na ñoo xam ne waa fee maanaam li fii la ñuy joxe ndax man awma ci problème léeg-léeg sax maanaam ma seetal nit ci daanaka li may jox daanaka boo jëndoon kilo suukar daanaka mu jeex wala du ko mat waaye damay am ci moom yërmaande ak fi mu toll ndax léeg-léeg day am loo xam ne comme li ngay faral di misaal day am solo day ñëw muy nit day toog ba nga xam ne duutu jëriñ sëriñ bi sëriñ mënu koo jëriñ mu ñëw ci sëriñ léegi nag kooku yow faaw nga def ci moom nganam nga jaamu ci jëmmam ji suñ borom loolu moo tax léeg-léeg ñu seetal nit ci loo xam ne dañ koy seetal génne loo koy sara mu dem suñ borom jàpp ndalal ko ay mbiram macha allah léegi yow lan moo tax nga mën a seet ba ñëpp xam ne mën nga seet ba pare léegi-léegi doo seetal réew mi di wax li war a xew wala yow dimension yooyu moom nekkoo ci comme diwoo war a falu diwooy kii diw na moytu ak yooyu xeet yooyu xam yëpp la ci jiitu mooy xam yàlla ba ci topp mooy xam sa bopp waaw maanaam nit daa amul benn njëriñ ci muy dugg ci luñ ko boolewut maanaam seetal réew mi ban njëriñ la man awuma boobu jot maanaam jékki-jékki naan réew mi ak mbër mi ak footballeur bi man damaa jàpp ne mbër mi ak may seet ñoom seen ñaari làmb yi ñoom maanaam ëpp ñu ma man benn personnalité ba may dem di leen xoolal maanaam ban yitte moo nekk ci may xool naan kii mooy daan wala match bi kii mooy gagné wala réew mi kii mooy toog loolu li ci bari li ci nit ñi war a bàyyi xel sax mooy ñi ci ëpp ak fiir lañ ko def bari na sëriñ ñu bañ ak fiir la pour léegi maanaam waaw fiir gi tamit bëgg nañ tamit maanaam buñ ne politicien bii mën naa falu wala kii du falu wala kii kooku daal di ñëw ci ñoom xam naa li nga wax waaw léegi loolu amul benn njëriñ nit dafa war a gëm boppam maanaam ci li la suñ borom may nga xam ne wir nga ne xam nga ko maanaam nga toog sa roq jàpp sa kurus di jaamu yàlla boo dee di liggéey maanaam am ay résultats parce que benn nit boo am bu baaxee maanaam boo ko defalee lu baax maanaam kooku moom ñàkkatoo ko am nga xaritam am nga ay mbokkam waaw ñun foofu lañ nekk ban équipe moo gën a miin defet ci kii Manchester comme équipe bu Mbappé bi comme Manchester moom xam nga Manchester dóor nañ ko du information ndax miin na defet seen entraîneur boog nel bi xrasis bi la def xam ma façon yooyu gis nga tey par exemple foofu damaa bëgg a wax ne sëriñ fiir gi ngay wax bu dee sëriñ bi dafa xas ñàkk jom mën naa ñëw luy ñëw mu dugg ca nii lay demee bu demeewul noonu moom wàññiwu ko dara ndax miin na defet daal te ñàkk na jom ba pare léegi bu ko defee bu waxee ñett yu dul dëgg
bis bu tombeek ñaar yu doon dëgg ñu ne waxoon na lii de bu ko defee nag temps bi muy wax dëgg même bu dee da ko tàndatu kotam day yéeg tuuti bu demee ba waxatul dëgg code bi wàccaat bu ko defee moom miin na ñaar yi quoi muy baagante ci diggante boobu di dugg ci lu yoonam nekkul moo tax bu actualité amul sax sëñ boobu day mel du dund moo tax li ma gënal daal mooy dugg ci lu la wax loo ak sa mbir bañ a fiir daal parce que ñàkk jom wala tamit boo ñàkkee jom boo amee benn victoire bu leer nga yem foofu bañ a waxti continuer noonu defar sa image parce que saa yi sax dafa baax de kon daal yow seet mais comme par exemple ku la jekkoon jekk laaj la Ousmane Sonko kañ lay génn ci kaso bi dina mat weer wala du ko mat wala yooyu moom doo ko boo mënoo ko jékki-jékki ci tàng-tàng bi nga xam ci dara. déedéet dama koy xool waaye Sonko waxoon naa ci loo xam ne waxoon naa ko waxaat ko. waaw muy su bàyyi woon jamono yi muy kii tudd turu Macky Sall loolu li mu ko wax bari na. bu bàyyi woon tudd turu Macky. waaw kon Macky du koy mas a jàpp Macky képp kuy président Macky. waaw kuy jàkkaarloo mu di turam dana la not. dina la not. li ma la wax nii xoolal 2019 ña jàkkaarloo woon ak moom ñëpp di ko tudd. ndax déggati nga ci kenn. amul kenn kuy jàkkaarloo ak moom di ko wax dara te du la not Sonko ci desoon mais li mu ko doon tudd moo tax. Macky Sall mas nga dégg mu tudd Sonko. ëpp ko galaaj mais du ko tudd. am na ci ñoo xam ne seen der li ci ne. maanaam dañu tooke seen yaram. boo leen di tudd dañu am ceew ndam. parce que li ñuy def Macky am na galaaj 100%. am na ko ci wàllu kurus am na ko ci fànn yëpp. ba pare fi mu ko gañee mooy du ko tudd. Ousmane Sonko amoon na ko mais da koy tudd. beneen bayit mooy rawxaanu Sonko dafa doon dox day dox bu baax. mais bi mu toogee ci biir këram toog bi ñu ko toogee ñu gaw ko génn rawxaan bi foofu lañ ko gañee. te biñ ko gañee it pour ñu xam ñoom am confirmation est-ce que gañe nañ ko dañoo dindi liñ ko barrière woon. mais biñ ko dindee demut. mooy waree ne gañe nañ ko dara du xew. waaw. dafa am loo xam ne ci wàllu gàllaaj du caaxaan. Sonko amoon na ko 100%. waaye loolu yàgg naa di ko wax ne bu bàyyi woon tudd turu Macky kon li mu bëgg lépp dana ko am. bu bàyyi woon tudd turu waaw mais du ko dafa doon tudd waaw waa ji Macky Sall xam nga da ngay gis bu ma saa ñëw ci gaa yi daan jàkkaar loolu yëpp da leen di léebu rek. nangam gaa yi nee nañ ay mburoog soow ay nangam mais tudd seen tur. du ko def loolu dafa am solo lool fi mu ne sa noon nii sax bu ngeen amoon jafe-jafe. pour nga bëgg a am ci kawam ndaw. nga war a xeex ak moom bul koy tudd. kon dëkk bi bu ma la déggee ñàkk gu bari gi ñu bari ñu yéene Macky Sall lu bon est-ce que tamit looloo leen jàpp bu dee gàllaajam gi la. waaw Macky moom ku ne la amul gàllaaj xamul gàllaaj. da ko am ci biir réew mi. am na ci ñoo xam ne dëkkoo ñu ci réew mi ñu ngi ci biir réew mi. di ko ñaanal 100%. am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi di ko ñaanal 100% xanaa li war a tëj boppi nit ñi war leen a yee sax war nañoo xalaat ne ñi jàpp ne war nañoo jàkkaarloo Macky ne ko nangam ak nangam ñooñ day mel ne dañu fa nekk jaami président. am na loo xam ne du caaxaan te dafa mel ni ki del seddu li ma la wax heure bu élection jubee maam day mel ne ci la ko kilifa yi di gën a bëgg. bu élection jubee ci lañ koy gën a bëgg. mais loo gis nguuram day jeex wala des na. waaw Macky moom xooluma nguuram waaye nag am na lu ma ci waxoon. rawaxaanam daa toog ci nguur. la ma ci daan wax mooy bu defoon 3e mandat da koy gagné nañ ñaan yàlla mu bañ ko def ñi ko bëggut waaye bu ko defoon da koy gagné. rawaxaanam ci jamra la toog. waaw loolu moom ba ma ko wax 2019 laa ko waxoon. dafa toog ci nguur. rawaxaanam waaw. mais léegi moog Sonko remonté daa mën na am wala am Sonko dañ kon ne di ko not. ko moom wax dëgg yàlla xooluma mbiram fi mu ne nii. waaw xooluma ko wax dëgg yàlla waaw. waaw waaye daal ci gàllaaj daal laa daan wax ne moom su bëggee am ndam bu mu tudd Macky nay wax waa ji wala mu naan nangam rek bàyyi turu Macky Sall rek. tur yi koy woowee sax xam doo ko mën a wax. waaw ma yooyu moom mën naa bu ko neexee mën nay junj rek ay Elisar takk fii. waaw parce que président noonu lay def da koy junj rek moom itam du ko tudd. kon ñi koy ñaanal xam nañ am nañ xam-xam bi. ci lu wér. macha allah jërëjëf sëñ Modou Kara Lo kon daal seet moom ku bëgg seetlu candidat yi mën nga cee ku ñëw di seetlu xool. ne bu gisee ne moom bu demee gàcce lay jëlee ci élection yi mën nga koo xoolal gis ne ko buree du baax bu ko neexee mën na teel retiré wu sax yëpp. ci lu wér seet kay moom. dama la wax président beeg. xalifa général beeg. booru màkk beeg maanaam ki jiite football beeg loolu amuñu luñ ci ragal. ndax ki koy mayee te ñu ko mooy suñu borom te moo yëlif ñooñ ñëpp loolu amuñu luñ ci ragal loolu moom képp ku mën a doon boo ñëwee ñu seetal la. kon Anta Babacar Ngom moom loo ko gis ci kii yi. maanaam xooluma leen moom. maanaam ñoo naan kii mooy gañe kii du gañe ñoom xoolu waaye ku ñëw nag jox ma xaalis ma seetal la. xam nga damaa amul yotu maanaam di seetal daal koo xam ne moom. deful ni ñëpp yi def. jërëjëf kon numéro sëñ Modou Kara Lo ku bëgg seet defal 77 750 22 60 77 750 22 60 numéro bi ngi noonu ci écran bi am na WhatsApp yow mi nekk bitim réew nag mën na la bàyyee WhatsApp bi ki nekk réew mu woote appel normal beneen bi 76 396 53 81 76 396 53 81 sëñ Modou Kara Lo nekk ci Kër Massar ci wetu Jamil Karo
bu dee Touba ci wetu Madiana ci wetu mbaar yi nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam ne que tëlewul dara te mën na lépp kon daal seet mooy jàpp nga ni ñeewoo ci kenn ci àddina bi. déedéet loolu nit ñi xam nañ ko sax. loolu kay yëpp mën nga ko seetlu ko. loolu kay tubaab yeeg. ñi dul tubaab ak naar yeeg yooyu yëpp bari la naa ci ay client ak ñi nga xam ne daanaka les saa ni day ñëw ne suñu naa bëgg nga seet ma waaye man du ma jullit nag loolu la ciy dara. mais man comme par exemple suñu première émission da nga jékkoon-jékk xoolal ma ba ne ma yow gis na ni di nga yor lu dul jeex de mais temps yi sax maa ngi xaw a sant Njaay de. waaw xam nga. waaw xam nga nag. waaw déedéet xam nga. première émission lañ gisee. waaw jàpp naa ne du ma jékki-jékki première émission rek. may ñëw te xaw ma ci yow dara. waaw ma xam ci ki may toogal mooy kan. loolu ñëw toog yow xam ci ki ma jëm kan la. parce que loolu daal dañ ko xam nga dépassé nañ ko léegi nag bu may ñëwaat fii. léegi nag comme li nga wax ci léegi dama war a am dara ba mu yàgg ma dund ay jafe-jafe est-ce que maa ngi ñàkk naa est-ce que dinaa yor. loolu alxuraan moo ñu ko wax fa inna ma'al usri yusran. sayaj'alullaahu ba'da usri yusran. yàlla nee na loo gis ma di ko defal nit mu war a bari. pour mu ca àgg day jéggi yoo xam ne day xaw a metti. dégg ko mais kon xewal gis na ñëw daal ma dal sama xel. incha allah waaw wax dëgg yàlla waaye loolu la nag man yu neex laa soxla nii quoi parce que temps yi moom fi nekk nii demoon naa ba ne xam naa moom en tout cas daal ba 1 million moom bu ma ko foree borom mën na ci jël mais bu xasee weetu 1 million nag fu ma ko foree borom moom dina waxtaan de parce que fi nekk moom depuis daara ja laa bàyyi woon for lekk mais daal mooy loolu quoi jégul sëñ Modou Kara Lo léegi yow kii leen bëgg a ñëw ci wàllum fal ak folli comme par exemple ba léegi ci géewu politique bi nii ku ñëwoon doy loola seet geeg ñaan geeg mystique beeg encadrement beeg yépp mu jox la ko ne la samp ma mën nga koo samp ba mu yéeg ci kaw daal. loolu ci nguur gi. fi nekk nii am na ci ñu ko mën a dëggal. am na ñu ko mën a dëggal. waaw ndax am na ci ñoo xam ne yàlla seenu fal leen sama loxo la ko jaare li ko li seen sababun. yàlla mooy joxe lu ne waaye lu ne da koy def sabab. te loolu am na ci ñoo xam ne defal naa leen. gis naa ay concours magistrat ak ay ñu bëgg daal ba envoyé la kii yeeg yëpp sax. xam ne am na fu ma jaar ak ñoom. te loolu bu fi nit ñëwee dénk ma boppam ci wàlloo ginnaaw bu mu ko dénkee yàlla. ndax ñuy suñ borom lañ koy dénk rek waaye sabab la daal ci waxin. bu ñëwee dañ koy gëstu xool mbiram xam fu ñuy jaar ak moom toujours duñ ko bàyyi ci benn fànn. ba fal ko ci mbaaxu yàlla. man de xam lan moo tax boo gisee ma këru 750 22 60 li ma koy joxe dafa bari man na maa toog lu jege at duñ gisante te numéro fu ma toll maa ngi koy joxe lan moo waral loolu gis nga man bu may boole nit ak nit yaakaar ba dul tas da ciy bokk teggin gaag yërmande ga da ciy bokk oyof ga ak maanaam daal li jafe jot daal bi nga xam mën na yor kurus à part loolu xam ma beneen défaut ci moom te boobu moom dox dëgg yàlla li tax ñu naan sëñ diw il faut nit ki sàmm ko moo tax ma ñeme ko bu baax a baax a baax a baax wóolu ko te nit la daal boo xam ne que ragal yàlla am xam naa ne dëgg la te tamit bu la seetaloon lii ba wax nit ki dara buñ toogaatee ëllëg di nga gis ne parce que am na sëriñ soo xam maa ngi koy wax buñ la joxoon bagage ni la ni nga ko utiliser boo juum loolu laajaat leen ko wax bi du bokk moom nag toujours léppam da ngay gis ne waxam day correct quoi moo tax wóolu naa ko du ànd ak xel mu dal nii rek wax la dina ci sonn daal ci li mu war a def bu baax a baax a baax a baax moo tax ma ne lu gars yi am ci terrain rek mën na ko am ci dëgg daal yal na ko yàlla gën a jàppale comme da ngay fal ak folli léegi tamit dama bëgg ñëwaat ci beneen mbir ginnaaw bi nu waxee ci seet ba pare léegi wax ci fal ak folli sarax ak njariñam parce que am na sëriñ soo xam ne que moom sarax ci la ñuy dunde mais buñ ci dundewul rek mën na dimbali kii ba borom sarax bi daal te tamit ngeen yow sëriñ bi def benn vidéo am xar ne la sawaay sa sarax baa ngi nii sawaay xam nga sawaay mën nga ko envoyé junni nit soxna si sa sarax baa ngi nii boobu mën nga ko envoyé junni nit bu dee boo ci yoree ñaari vidéo rek muy góor ak jigéen bu ko defee ñaar waaye sëriñ bi dafa baax de moom day vidéo sax wan la ko gis nga koo wóolu jërul muy vidéo sax di la wan bu defee di nga xam bu deful di nga xam côté boobu ñëwoon ci sarax daal ak njëriñ. sarax day lu am solo la sëñ Cheikh. loo xam ne njëriñam day feeñ àddina. feeñ àlaaxira. waaw te luy jëriñ jullit bi la. luy jëriñ doomu aadama bi la. doomu aadama bi war nga ko fonk. dinaa ñëw ci lan mooy njëriñ yi sax dinaa ñëw ci lan nan lañ koy defee ak lan lañ ko war def waaye dafa am ay njëriñ yoo xam ne war naa tax kenn ku ne nga fonk sarax. ba ca jiitu mooy kii ñaan. pour moom ijaaba. maanaam bu ñaanee mu nangu moom ci jëmmam dafa war a fonk sarax di saraxi boppam ki ngay ñaanal it nga bëgg loo ko ñaanal mu sotti moom it na fonk sarax dañu wax ne as sadaxatun sababatun
fi istijabati da'wa waaye wa kasful kurba sarax ci boppam dafay waral nga am ijaaba boo ñaanee yàlla nangu ko day waral boo ñaanalee nit yàlla nangu ko sarax ci boppam dana tax nit ki wuññeeku a njàqare maanaam boppam bi tëju mu dañ lu am solo la waaye sarax ci boppam dana tax nit ki ci boppam suñ boroom puusal ko lépp loo xam ne jafe-jafe la ay nattu waaye tëjal ko sax porte yoo xam ne bu ca duggoon musiba dal ko sarax ci boppam tasiidu fil umri dana tax nit ki gudd fan waaye tasiidu fil maali dana tax nit ki am amam dolliku waaye sababun fi risqi wa nasri day tax nit ki am wërsëg wërsëg nag ñu bari dañ ko jàpp ne xaalis kese la waaye loolu ëpp na loolu waaw am jikko ju baax sax wërsëg la nit wax lu baax nga mën koo dëggal wërsëg la gis nit bëgg ko te yàlla tax wërsëg la wërsëg dafa yaatu waaw wërsëg la ba pare sarax dafay tax ngay am ndimbal toujours dafa am sama benn client bu nekk fële ca réewum Allemagne dafa may wax ne li ma jaaxal mooy li muy réaliser moom nee na xamul fu mu koy jëlee ma ne ko li ko sabab mooy ni nga fonki sarax heure bu mu ne koo sarax day gaaw def lu ko lu am solo kon sarax lu baax la nit ki di ko def beneen ba mooy dana tax nit ki buy génn sarax alalam ji mu am moo xam li ngay liggéey sa liggéey bi ngay liggéey wala li nga jotoon a am alal jooju day barke te maanaam borom bët bu aay wala borom làmmiñu aay du ko mën a yàq am na alal yoo xam ne bu ko nit xoolee mu yàqu am na alal yoo xam ne bu ko nit tuddee mu yàqu am na ñoo xam ne seen alal nit ñi dañuy wax ba sol mais dara lañ ci mënul ndax lan fonk guñ fonk génn ca sarax li wàcc laay taxalal karim beneen ba mooy dana tax nit ki yàlla du ko mere benn yoon kon lu am solo loo xam nit ki war na ko bàyyi xel te bokkut maa ngi ciy ñëw léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon bu ëllëgee yowmal xiyaam ker du fa am lu dul ñaar nee na ba ca njëkk mooy ker gi nga xam ne maa cay taxaw ak waa aras nee na beneen ker ga mooy ñi doon saraxe àddina seen sarax boobu day doon ker tiim leen waaye sarax ci boppam dana tax nit ki du am tàngoor ci biir bàmmeel waaye dañ ne sarax tamnaul arqa wal qarqa wa sharqa maanaam kii saraxe du dee ci lakk du dee ci ndox du dee ci agresseur du am mujj gu ñaaw kon sarax lu nit war a fonk la ba demee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu sax dafa wax ne bu nit doon saraxee génne ci poosam wala ci lim togg jox la nga jottali kee yéen ñaan ñëpp kenn ku ci nekk ca yool ba yéen a cay toll da ngeen am ca yool ba kon lu am solo la nit ki war koo bàyyi xel nag te di ko def léegi lan mooy defin wi ak kan moo ko war a def ak nan lañ ko war a def ak ci lan lañ ko war a def lu mat a bàyyi xel nit ku ci ne dafa am rawxaanam boo xam ne dafa soxla saraxam mu war di ko def su ko def ay mbiram day dox 100% am koo xam ne rabam moo soxla sarax rab bi nag bu fekkente dafa soxla sarax defoo ko dafay tax say mbir mu di ko bloqué boo yotoo dara doo ci jot leen taay mu lay def ay problème di la yàqal te rab ci ñaar lay gën a yàq ci sa wàllu am ak ci sa wàllu sëy moo xam góor nga moo xam sa jigéen moo xam ci relation képp koo xam ne war na laa mën a jariñ sarax ci boppam dañuy wax ne sarax ci boppam ilaajun wa dawaun wa shifaun maanaam gàllaaj la ba noppi médicament la maanaam saafara la ba noppi dafay faj léegi nag moo war a léeg-léeg nit feebar ñu xool ne sarax bii moo ko war a def bu ko defee rek day daal di wér sur le sang léeg-léeg nga gis koo xam ne sarax bii de bu ko defee maanaam ci lim doon lijjanti day mujj yomb lool sans mu ci ñaan parce que lan rawxaana moo ko bëgg te rawxaan dafa am doole nga gis koo xam ne li ko jàpp li ko feebar wala li ko téye wala li tax ay mbiram am bloqué rabam moo ci taxaw léegi sarax bi nag ni muy dem dafay mel ni ki ku jàpp fenn bu mu jàppee fenn nga jël lu diis dóor ko boo ko dóoree rek day bàyyi moo war nga gis koo xam ne sarax gaaw léegi nag daa nga gis koo xam ne dañ ko war a génneloo sarax mu dem ci koo xam ne danaan mën naa ne ab sëriñ lay bopp tuddee boppam wala dara xool rek ne ko génneel nangam ak nangam ak nangam te yëpp du maanaam sax seetu ko wa ilaa munta seet mu jàpp loolu mu génne ko pare gisul dara benn résultat sarax munta am ci nit te du gis résultat man bari na ci ñu may dégg fii ñoo xam ne ku ne xam na ne ñoom avant ñu jot seeni ñaan dañuy tàmbali gis seen résultat démb rek am na ci ko woo koo xam ne na ñaan yi ma ko jot bi ma ko joxee léegi mën na 6 mois da koo teg ma ne ko lu tax mu ne ma daa man ma defee sarax yi laa tàmbalee gis ay résultat ma ne ko waaye da nga ko waroon def parce que ñoo ànd waaw am na ñoo xam ne bu ñu génnee sarax bu sarax yi jaaree yoon maanaam dañuy tàmbali gis ay résultat beneen ba mooy ci ñun ni ñu joxe ci wàllu sarax ki ñu seetal laaju ñu ko sarax ñun kuñ seetal na dem def sarax yi boppam su ko neexee bu ko mënee def mu defal ko boppam su ko mënut a def ku mu wóolu te mu doy ko mu jox ko mu defal ko
su demee ba amul nag ba jaaxle bu dooree ñëw ci ñun ñu door ko defal waaye sarax moom sartul ci ñun ñu di ko téye ndax ñun du pour ñun ñu daal liñ am kii ci ki ñi ñaanal mooy liñ ko laaj weexal. mais saraxul comme kay par exemple genre Pakistan yi nekk Europe ak yooyu ñooñu ku leen sarax day valable wala. waaw sarax moom koo sarax parce que chaque jour bu may wax ni dam naan ko sarax bi defal sadaxatan li wajhi llaahi ta'aalal karim maanaam ngir jëmmi yàlla. xam nga yàlla mooy faj feebar yi. mooy jox nit ki wërsëg. moo tax nit ki lépp loo xam ne dafa jafe ci mu yombal ko. léegi nag loolu da nga cey ñaan yàlla mbir mii kat maa ngi ñaan yàlla nga yombalal ma ko jublu ko ci yéene ko ca. bu fekkente ne wér la nga ñaan ko ci yàlla bu fekkente ne nag ab feebar la bu borom mënut a jóg nga ñaan ko ci yàlla. kon nag bu fekkee ngir jëm yàlla koo ko jox baax na. sarax da ngay dégg ñu naan bii nit ki fanaanoo ko nit ki bu ko fanaanoo wul. waaw loolu tamit bëggoon naa ci ñëw dafa am ay façon am na yoo xam ne faaw nit ki daf ko war a fanaanoo. am yoo xam ne dafa war a laal ndox. doomu aadama bi sangoo ndox ba pare door ko joxe. am yoo xam ne ci misaal nit ki yéreem la lu war a laal yaramam la war a génne. am loo xam ne mën na koo jënd rek dal di koy joxe noonu. am loo xam ne nit ki bala ma koo saraxe daa war a laal sawara maanaam lu ñu war a togg la war a doon. am loo xam ne lu war a sedd la war a doon. am yoo xam ne daa war a gis deret. am yoo xam ne warul gis deret. am yoo xam ne dafa war a am ay couleur. am yoo xam ne waru ko am mais bu ci nekk nag ki mën a seet maîtriser ko moo ko mën a xam. pour wax la ko. waaw moo tax fi mu ne ñi xam seen sarax dëgg-dëgg. foofu tamit naa fi leeral tuuti am ñoo xam ne dañ jàpp ne maanaam man xam naa sama sarax kon toujours lii rek laa war a sarax déedéet sarax day wëlbatiku. comme ni nit ki ay yitteem di wëlbatikoo. ay soxlaam di wëlbatikoo noonu la ay yitteem di wëlbatikoo. ay aajoom di wëlbatikoo ay mbiram tamit mën a jàpp ni. sarax daal nekk na loo xam ne kenn waru koo négliger. léegi ku ñàkk nag bëgg ci génn ban sarax nga koy digal ak ban ñaan nga koy wax mu def ko pour génn ci ñàkk gi. waaw koo xam ne dafa ñàkk. waaw waaye daal lu mu lijjanti du sotti. mu bëgg a def ab sarax. maa ngi koy digal na wut fukki mburu ak juróom-benn 16. 16 mburu. waaw juróom-benn waaw. bu koy joxe mu jublu penku joxe ñeent. mu jublu penku joxe 4. waaw ñeent waaw. jubluwaat nii. jubluwaat côté bii. soow mooy ginnaawam. joxe ñeent. jublu ndeyjooram joxe ñeent. jublu nii joxe ñeent. jublu ci amoon joxe ñeent. waaw su ko defee incha allah day daal di ubbeeku. bu ko loolu xam nga 16 kilo mburu la. 16 kilo mburu su ko neexee mu jënd ñeenti mburu. benn mburu bu ci nekk mu dag ko 4 fois. waaw 16 lay doon. mu joxe ko moo gaaw ci wërsëg ak ubbeeku. bu fekkee cat bi nag moo la sonal. waaw. na nga daal di wut xorom. waaw 9 kilos. 9 kilos nga daal di koy génn sarax boo xorom nag boo koy joxe mën nga ci bool dara ci xaalis. waaw ndax xam nga xorom daa taxul mu am valeur moo tax. waaye fii ci réew mi. xam naa ay kilifa yoo xam ne ay oto lañ ci daan génne sarax. ay oto ay camion xorom lañ daan génne. lu baax la pour cat la lu am solo lool. kun liggéey nag ban sarax a baax ci moom. kun liggéey dafay wut benn ginaar boo xam ne bu ñuul la. waaw. ginaar bu ñuul su ñëwee nag day wut ndox mooy li ma doon wax léegi ci biir ne am na coo xam ne dafa laal ndox. su ko dee mu wut ndox comme lu tolloog loo xam ne mën na cee sag mu xooj ko ci rek génnewaat ko. sangoo ndox mi bu ginaar gi woowee mu ñaan soxlaam joxe ko. léegi nag yow mi ñuy jox sarax bi. bul tiit sarax moom mënuñu la koo jox ba mu lor la. da ngay gis sa am ñoo xam ne boo leen doon jox sarax naan nii di wëndeel sa bopp donte loolu kenn waru koo def. waaye luru la yow. waaw luru la. loolu xëy na defi ni nit ñi la rek. amul benn njariñ ci ki koy def waaye yow it luru la. loolu tamit ku ñu liggéey bu ko defee incha allah day am résultat bu baax a baax. macha allah jërëjëf sëñ Modou Kara Lo dégg nga ko bu dee nag ñaan goo xam ne que ku ñàkk moom lay def wala ku bëgg a ubbeeku comme nga ne defal nangam ak nangam. waaw bu dee koo xam ne dafa gis ne dafa am jafe-jafe ci wàllu amam. wàllu ubbeeku. dafa jàng Fatiha. na jàng Fatiha. bu ñëwee ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mu taxaw. daal di jël kurusam wala loxo mu compter 111 iyyaka na'budu iyyaka nasta'in lay def 111. bu paree mu jàllale saar wi. waaw mu àggale Fatiha bi. mu def ko suba ngoon bu fekkee ko am jot la mën na ko def 1111. 1111 waaw 1111. waaw loolu moom bu ko defee moom. day gis ne wàllu amam moom day dal di yokk bu baax a baax a baax a baax. waaw lu am solo la. jeex na kon dégg ngeen ko bu baax a baax li mu wax ku bëgg a mucc nag ci loraange yooyu ban ñaan nga ko jox. waaw ku bëgg a mucc moom li ma koy njëkk a digal mooy bu xëyee. waaw wala waxtu julli wu ci nekk. su ko mënee na jàng Fatiha. jàngee Fatiha ba noppi. mu jàng wa in yakaadu lazina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra innahu la majmuu'un ilaa kulli alamin comme ni nga ko waxee. foofu la mu jàng ko ñetti yoon. ay bu jóge ci nit. wala jinne wala bët wala laam di ko mën a dara su ko neexee mu jàng auzu bi kalimaati llaahi taammaati min sharri maa xalaqa ñetti yoon. su noppee tëjee ko bismillahi lasi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samii'un aliim. lu yéeme la
loolu kaaraange gu mag a mag a mag a mag la bu fekkee nag koo xam ne dafa jëm ci mbooloo mu bari ñetti baat la na nga ko diglu bu baax pour jàpp ko mbooloo ma seen lor bu fa nekkee nga bëgg yàlla muccal la ca lor yu fa mën a nekk ak ku mën a doon nga jàng sa yox samul jama wayu waloon a dubura incha allah boo digloo vidéo bi ay yoon rek di nga ko jàpp nga mokkal ko incha allahu rabbi mbooloo moo jub jàmm doon nga fay am ak xéwal ci mbaaxu yàlla kàttanam incha allah masha allah masha ku ngelaw dugg nag loo ko mënal ngelaw am ma faj ko wala ma may ko ci faj ko ak may bi ñaar yëpp moo ci wax waaw ngelaw de kum dugg moom faj ko moo ci gën a kii xam naa ne ay jumtukaay la waaw yoo xam ne bu ñëwee moom ñu defal ko bu baax a baax ngelaw waxtaane woon nañ ci benn cuuraay boo xam ne dama ci defoon ci kante bari na trop waaye nit ñi dañ ko bëgg lool daanaka li nekk fi man daanaka la fa des fi mu ne lu tuuti la waaw moo tax xam naa maa ngi wax ñenn ñu jaar Tektal boutique rek bu ko defee jéem koo jël insha allah waaw lu baax la lool ci wàllu ngelaw ñàkk nelaw gént yu bari xale buy tiit wala mag muy tiit wala ku rab jàpp wala seytaane bu dee ngelaw nag moo nekk ci moo xam ngelaw rab la moo xam ngelaw seytaane la kooku dañ ci am benn sunguf boo xam ne dañ koy liggéey at mi yëpp benn bis lañ ko ci mën a liggéey dañ ciy liggéey lu bari nag waaye boobu ku ñu ko jox su demee laal ko da koy daal di bàyyi benn léeg-léeg sax nga gis nit koo xam day joggi dara mu neewi tànk ba mbaa mu neewi loxo ba dañ ko jox mu diw ko ca sur le champ lay deñ moom amul xaar sunguf boobu amul xaar ndax ñun ni ñu yàlla mayee ci wàllu bind ak xawaatim ak wàllu kurus ak talzam noonu lañ xamee wàllu sunguf ak wàllu reen te loolu yaakaar naa ñi jëflante la xam nañ ko ndax ñaar yooyu la ñuy joxe waaw dañuy joxe fii yëpp dañ ci gëstu bu baax a baax ba suñu borom dimbali ñu ci kooku moom ñu ngi ci am résultat bu baax a baax di sant yàlla nag masha Allah jërëjëf sëñ Modou Kara Lo léegi ku bëgg a ubbeeku nag ubbeeku mbir yi dox 100% boobu tamit bu ñëwee yor nga càngat yu saf-sap am na càngat yoo yoroon yu ànd ak xaalis bu bëri bi waaw boobu tamit gars yi soxla nañ ko de am na sama benn xaritu sëriñ ñooy may ci turam ku baax la loolu la may sax daama lu waay mën a xam ne sangatu xaalis yaa ko yor waaw ku baax la damay may ci turam rek ndax dama xam doona ko bëgg ma tudd comme déet waaye daal loolu la may faral a tooñe ndeysaan loolu dañ ko am gis nga sëñ Cheikh cangatu xaalis kon Sayer Fall dégg ngeen ko Ousseynou Ly tey docteur dafa xaw a xonet man ma xonet jéeju xonet ba ma xonet Tektal ki ñun ñëpp ba ci yàlla xam na ne bari na ñoo xam ne ci wàllu xaalis waaw benn garabu cat laa leen di jox ñu sang ko ubbeeku waaw boo gisee ku may ñaanal wàllu xaalis boo ñëwee ma ci jiital wàllu cat dama xam cat li mën a baari amul nit ki moo tax sangatu xaalis dañ ko am ay lañ ci am moom dañ ko am moom te yaakaar naa loolu ñun ñi ñu xam nañ ko ndax nit boo dee xool fi muy jóge ak fi muy tàbbi xool fi muy jaar ak lim yanu da ngay xam ne kii bu amutoon yenn kii mënu ko waaw maanaam nit boo xoolee lim yanu ak li muy def te maanaam génnul néegam génnul fi mu ne déggoo ko fu bari nga gis lu bari mën ko réaliser da nga xam ne am na lu mu am te loolu nag yàlla dogal na amuñu ci maanaam loo xam ne ak métital la wala ak soxore nit ki lépp lu nit ñëw ci fànn boobu dañ ciy dem ak yow bu baax a baax a baax parce que am nañ ci yoo xam ne bu ñu ko defalee nit moom noppi naa deltu ginnaaw kanam rek la jëm waaw kanam rek la jëm incha allah yooyu moom képp ku ñëw fii moom incha allahu rabbi càngat yi ba guddul bariwul non sangat yu gudd moom aw ma ko wala bari leewu ma ko wala boobu du ma koy joxe ndax man lépp lu may joxe dama koy xool sama bopp noonu laa mel ci wàllu takk ñu ne wàllu takk sax li ma koy jox nit bariwul léeg-léeg nga ñu mun naa la mbaa doo takk man li may joxe takk bariwul de man naa ñaanal téeméeri nit yoo xam ne bu fekkee jox naa ci takk kenn lay doon bariwul waaw waaye dinaa la jox sangat yoo xam ne day ànd ak yow toujours waaw toujours day ànd ak yow su ko defee sangat yi mi ngi tàmbalee ci 3 jours 7 jours 9 jours 12 jours ba 14 jours léeg-léeg parce que léeg-léeg am na ñoo xam ne seen wàllu rawxaan pour nga ubbi leen yëkkati leen dëgg faaw mu tàmbalee si njëlbeen weer ba ci badru li ñuy tuddee fukki fan ak ñeent fukki guddi ak ñeent am na ñoo xam seen mbir faaw mu àgg foofu macha allah sëñ Modou Kara Lo gars yi bëgg a jël nag yoonu Nicaragua bi bëgg a tukki bëgg réew mi nit ñi bëgg fi bàyyil Macky Sall réew mi jaxasoo ñenn ñi dem seen bakkan des fa ñenn ñi dem ñu tëj leen kaso ñenn ñi dem àgg ñu indiwaat leen nga xam ne que nit ñi nag te kuy dem ci yooyu moom du tàggoo du yëgle maanaam daal dafa am beneen dimension bu mu yor may ni Massamba Diop barke Rasulullah ak Rasul Wade xarit Massamba Diop bàcc moom ma nga Nicaragua am naa karit Ñaga Maxtaar ma nga Nicaragua ñas ki héritage sañse ma nga Nicaragua man xam naa ñu bari ñu dem de yoon Nicaragua bi ku ñëw moom boobu dina ngemb gaay yoon woowu ni ma ci bari lee am na koo xam ne yàggul dara yaa ñu boole woon sax
waaw dem na xam naa mën naa am bu seetaanee kii bi ne la bari na loolu moom ba démb loolu moom. Zou moom bis bu ngeen ko gisee moog Baye Mass bu mu leen bett ak. Nicaragua gii ak wàllu Canada. waaw. ren année bii. maanaam Canada moom daaw la tàmbali. ba ren waaye moom ak Nicaragua bii. liñ ci jaarale ci ay nit ñaan lañ kenn xamul nu mu toll. waaw loolu moom bari na ak yeneen yoon yi ñu mënut a tudd. yeneen yi nga xam ne mënuñu koo tudd fii. waaye am na ñoo xam ne xam nañ li ñuy wax ci seet am ñoo xam ne yoon wu ñu mën a kii dañ naan leen bul ci sóobu. am yoo xam ne tey it benn. man du ma ñaanal ku ñuy dëpp. doo ñaanal ku ñu dëpp. Déedéet. maanaam ñaanal la ñu wàññi la. mënul ne. incha allah mënul ne ndax lan booy dem buñ la def loo sarax yi defal la ñaan fi ngay dem booy dem dañuy téye kurus. kenn du la dëpp. waaw. barki démb ki ma mujjoo ñaar ñi ma mujj wax ne ma àgg nañ. daa tombeeg jamono bi ñu dugg ci kii bi ñu ngi indiwaat sénégalais yi. ñu wax ma ko ak beneen soxna boo xam ne moom itam ñu ngi dëkk ca suñu ginnaaw dëkk yële. ne ma dañoo war a may leen kenn du leen dëpp. incha allah da ngeen dem baag te kenn du leen dëpp dem leen. parce que dañoo xaw a ragal ndax comme am na ñuy kii te xaalis biñ ci financé bari na may leen duñ leen dëpp. kurus gaa ngi fi duñ leen dëpp kenn dëpp leen. incha allah. kon sëriñ bi nga xam ne que mooy garanti waa Nicaragua yu mel noonu mi ngi nii mooy sëñ Modou Kara Lo balaa ngay dem dalay xoolal yoon wi ne la leer na bu dee am na tuuti lëndëm mu ne sarax yi la boole koog ñaan yi càngat yi nga géttalu soog a dem Afrique la nekk di tubaab lu ba ñoom Mbappé ngi ni duñ saraxe duñ ñaan lu duñ def dañu am lépp. am na ñaar ñoo xam ne ñi ñu àndaloon bi ñuy dem. 20 personnes lañu woon. mais ñoom ñaar dañu dem seeni kayit am jafe-jafe bu ñu demee ñu am jafe-jafe. sama kër lañ ñëw am nañ fa 3 jours. billaahi joxuma leen benn sangat. sarax laa leen génne loo bésub aljumaa. te àgg nañ. waaw parce que am na ñoo xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu papier. ñoo la sa billet bi nangam sa fii nangam yow li nga war a joxe sa argent de poche da ngay dugal fi génn fii loolu ci nit ki la. léegi nag loolu boo ko xasee xoolal nit ki xam ko am ñoo xam seen tànk moo diis. pour ñu déplacer problème la. léegi nag loolu ki tànkam diis da ngay fexe tànkam woyof. waaw su woyofee rek da koy jàppale incha allah. jeex na kon ku bëgg a dem ci yoonu Amérique bi Nicaragua bi ak yu mel noonu ak boo demee ba pare tamit nekkin fa xam dem tamit di taxawaalu neexul mais nga dem bunt yow ubbeeku di dox xeet yooyu yëpp am fa jàmm bu baax a baax moo tax Afrique la nekk gis nga nag moo tax diil def Tektal TV chaque instant di xool ba xam sa abonné changé nga téléphone dañ na wala dañul Tektal mooy garantie bu leer bi fu man di doon mooy bunt bi moom ngay dugg xool sëriñ bu baax boo xam ne que li mu waxu nit la tege na nga dugg jëflante ak moom ñaan yàlla mu aar la ci yoon bu baax a baax a baax a baax léegi Effenberg gi ci dëkk bi nag mooy jigéen ñi bëgg sëy mu tëleen ak góor ñi bëgg takk jabar mu tëleen te gars yi am nañu mere Aziz Ndiaye de xam naa Modou Kaña moom mere na Aziz Ndiaye mooy 30 millions bi may ay sa rasul njing xom Aziz Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax nuyu nañ Ami Ndiaye ak yëpp mais gars yi nee na daal Samba moom nee na ko Modou Kaña pour nga takk jabar léegi faaw 1,5 million Modou Kaña nag moom mi ngi xultu nee na moom day wut benn néegam soxna si toogee ci bunt bi mu joxe benn 500,000 la xalaat lépp mandaw te moo tax baar bi yéeg na de léegi ku góor bëgg takk jabar soxla capital ak jigéen bu bëgg sëyi am jëkkëru milliardaire wala ku baax yu mel noonu balance doon la ñu lumière waaw. xam nga bu njëkkoon mag ñi dañ daan def. tilimul. waaw tilimul mooy téere boo xam ne boo ko takkee bala muy tilim. nga am borom kër. waaw moo tax weex lañ koy ñawee. loolu sax léeg-léeg jigéen sant ma ko ma ne ko fi jamono toll laajatu ko. ndax jamono daa metti. bu fekkee da nga ne ku ñëw baax na. kenn mën naa ñëw te du baax te tilimul loolu la yéenti. boo ko takkee moom faaw balaa tilim nga am borom kër. kon force waaw léegi nag loolu bu fekkente ne nit dafa am gàllankoor boobu. dafa am ñoo xam ne loolu yàgg nañ ko fee wax li leen gàllankoor mooy seen rabu kër famille la. seen rabu kër famille. waaw moo leen topp. am ñoo xam ne raba leen gis rek bëgg leen parce que dañ daan dox ci mbedd yi duñu muuru duñ sol lu jot. rab ñëw dëkkaale ak ñoom ndax rab. ni muy dëkkee ci fu kenn dëkkul ni muy dëkk ci sën. xam nga rab bu ñu laa day dëkk ci duus te boo duggee ci duus bi doo ko fa gis. xam nga ci duus lay dëkk ndax yonte wax na ko am na ñoo xam ne ci duus la ñuy dëkk. moo tax boo fay dugg na nga ñaan léegi nag ni ñu dëkkee foofu am ñoo xam ne ñuy dëkkaale ak nit. am na jigéen ñoo xam ne rab la ñu dëkkaaleel. rab boobu ñu dëkkaaleel la du ñu nangu góor jege leen. mën nañu am ak góor relation waaye bés bu yëkkatee baatu dama laa bëgg a takk. su boobaa jàmm jeex. nga gis góor ñoo xam ne tamit noonu. léegi tey nag loolu ci boppam. bu dee jigéen la daf koy gàllankoor ci lu bari bu dee góor daf koy gàllankoor mais bu dee góor. bokk na ci mën naa cee maye sax loo xam ne. góor ñi nañ koy def. góor ñi nañ ko def ñoom Modou Kañ ak Samba Amar
Fadel waaw. bu dee ci village yi dafay am. waaw wala ci régions yi. da ngay gis bu ñu waree muur ab xale. waaw ñu koy bàyyile ñu indi aw bëy ñu naan bëyu bàyyi. bëyu bàyyi waaw. bëy woowu bu dee bu góor la. danañ ko yeewee ak buum. buum googu boo ci daggee lu yam. dal di koy def ab cawri. boo koy takk diir bu gàtt di nga daal di céetal yow itam. waaw bu fekkente ne nag bu jigéen la. bay bu jigéen lañ fay indi yow mii jigéen nga bëgg borom kër. nga daal di def loolu kooku defal naa ko koo xam ne. mbokk la ci man ku ma jege la. nangoo liggéey nangoo sonn. waaye fu mu dem ñu dàq ko. fu mu dem ñu dàq ko. ba nga xam ne ay rakam sax ñoo ko njëkk a takk. te nangu naa liggéey am lépp. waaw. xëy na nag xam nga mën naa bañ ñàkk bayri sax waaye xam nga fii Sénégal comme ni nga ko waxee boo fi yoree milliard moom boo mu bay da ngay mujj am bayre waaw milliard boo ko fi amee sax comme ni nga ko waxee maanaam ku la borom maqamatul Hariri waxoon rek maanaam nee na boo amee xaalis nee na ki gën a jafe nit ñi maanaam day mel ne xob ci yow ci ni nga koy jëlee ki gën a jafe nit ñi te loolu xam nga ko sax waaw Afrique la nekk mais sëñ Modou Kara Lo sànq dafa am loo wax ci rab maanaam jigéen bi bu dee nit ki tudd na ko dama laa bëgg a takk rek rab bi commencé yàq est-ce que ñaar mën nañu wéet def seeni stratégie quoi comme ne ko bis bu ma nee la bàyyi naa la rek mooy bis boobu laa mooy dama laa bëgg a takk est-ce que comme pour njuy rab bi daal wax contraire bi mooy bis bu ma nee la bàyyi naa la mooy bëgg naa la takk ñu wax ñu déyante ko soit ñu di bind kii boobu fexe def loolu bu ko defee mu nee la bàyyi naa la rab bi yaakaar dana bàyyi na la fekk da koy takk njuy rab. xanaa xamoo ne bari na ku rab te takk nit. mu góorgóorlu ba far takk ko. waaye du dem. xamoo ne rab day rey day rey jëkkër. day rey jëkkër. waaw. waaw léeg-léeg nga gis TikTok bi ñu naan ndàngam rek. rab day rey jëkkër ci lu wér. loolu moom xaqiiqa la man lu ma gis la gis. loo xam ne ay yoon maanaam day am ñoo xam ne rab bi ñoo amee bu fajuwut. yow nga dugg ca. rab bi dafa soxal ba yow mii nga xam ne yaay birum yow lay rey. waaye noonu mu koy defee tamit noonu lay defee it góor. mais nag nañ bàyyi xel tamit lenn ci Sénégal. buñ gis koo xam ne it dafa takk soxna. rek daal di faatu. ñu ne soxna saa. ñu ne soxna saa waaw dañuy wax ne jigéen daa am koo xam ne pour yow rek la. am koo xam ne pour yow ak sa morom la am koo xam ne du pour yow. ku ko xam da ngay daal di noppalu. am na koo xam ne yow la ak sa morom boo ko takkee sa morom am na ca wàll. faaw da nga cay jeexal keneen jël. am koo xam ne pour yow kese la. am koo xam ne du pour yow nag. moo war a léeg-léeg nit di sonn ci nit fu ne mu naan ñaan lu naafa sëriñ yi nangam fekk dul pour moom. léegi nag loolu pour la ciy dimbali da ngay ñëw ci ko xam mën a seet mu ne la du pour yow. du pour yow donte nag léeg-léeg nit ñi da nga leen wax luñ bëgg duñ ko mën a génn duñ ko mën a dégg. waaw dafa am lu ñu tuddee xaalib ak maxluub. am na koo xam ne tiim na la ba faawute mënoo koo jàpp ci wàllu gàllaaj. jeex na kon ngeen ko baax a baax sëñ Modou Kara Lo léegi ku nekk bitim réew nag ay kayit ko ak xeetu liggéey bu baax ak tubaab bi tamit patron bi fonk ko te kenn du ko yàqal. ak bayre tubaab. waaw bayre tubaab waaw. waaw bayre tubaab de dañ koy liggéey 100%. jàpp naa ne fi ñu ci ëpp client sax mooy ñaar. muy Suède ak Allemagne. waaw foofu moom am nañ ko bu baax a baax. ndax bayre tubaab lu am solo la. léeg-léeg nit da nga koy seetal sax xam ne kii fi mu milieu bi mu nekk. maanaam su amoon bayre daanaka milliardaire lay doon. waaw waaye ñàkk bayre moo ko fay xañ lu ne kooku dañ koy liggéey 100% këyit nag. ku caagi ne ku nekk Europe kese. waaye fu waaye mën a nekk bëgg këyit. mën nañ ko ci ñaanal sans ñu koy jox dara. ndax am na ñaan yoo xam ne mën nañ laa ñaan te ñu la jox dara. waaye am na ci ñoo xam ne faw da nga leen di jox dara. ndax li tax mooy rab bi leen téye seen rabu famille la du rabu caaxaan xam nga rab da nga gis koo xam da koy mën a faj léegi. nga gis koo xam ne pour mu fajal ku nit problème la te moom jàmbaar la ci. waaw loolu nag dafay fekk ne léeg-léeg day nekk mbirum fameem te lam ca war a def dëgg-dëgg defu ko ca mën na dañ nag. mais dafa nikku loo xam ne lu gaaw la. moo tax loolu mooy ka nekk Europe ak muy ki nekk Sénégal fii parce que fii am na ñoo xam ne dañ ko fi soxla. bu baax a baax. am na ñoo xam ne fii pour ñu am kayitu juddu sax problème la. waaw loolu daf leen a topp. léegi nag ñooñu faaw nga defal leen loo xam ne day tax bépp kayit bu ñu lijjanti day so am na ñoo xam ne du ñu am problème mu kayit. yaakaar naa loolu ñi may seetal dama leen koy wax. am na ñoo xam dama naa leen yéen problème mu kayit du ngeen ko ma sam. am ñoo xam ne dañ ko am sax mais jàpp nañ ñu bokkul seenu dund waaye seenu mujjantal jafe-jafe kayit rek lay doon. loolu dañ ko ci wax ñu bari. man loolu xam naa ci dara parce que man damay gis ñoo xam ne que extérieur maanaam amuñu problème mu kayit mais problème mu xaalis lañ am ñoo xam problème mu xaalis la am mais amuñu problème mu këyit da ngay xamee yëpp daal kenn ku nekk problème mu mooy tax mais ñaanal ku nekk bitim réew daal muy ubbee ko bu baax a baax a baax kon man naa jël ci bayre tubaab bi dafa mel ne moom xam da ma ci joxoon xumba ànd ma ak Ousseynou ñu dem Suède
benn jigéen jàpp ma rek ci rang aéroport bi di bëgg a wax ak man fekk Ousseynou sonn ci ñàkk a dégg langue bi mu aju ma nag fu rang bi wiiree ñëw rek mu wax ak man ma aju parce que mun maa wax ak moom A B C ma aju ko fekk Ousseynou ma tayle foofu seetaan moo tax il faut ma dégg anglais nag mais mu am xaalis mën a dégg anglais quoi how are you I'm fine thanks and you rek ma ko waxee sama capital jeex na xamatu lu may wax quoi vraiment sama tane jéejoo ma tane docteur mooy loolu quoi sëñ Modou Kara Lo léegi waxtu baak ñuy dab léegi dugg na lan nga gis ne boo bëggoon nga ñu dugg ci lu duggul ci luy indi njariñ ngóora da nga koy lijjanti. ngóora ci lu gaaw. te man ko lool nag. man ko lool. waaw sa bopp lool. waaw am nga ngóora. suñ première émission wax nañ ko. waaw. ne daa doon loo xam ne nit ñi ñoo sàggane seen bopp rek. waaw ba mu doon loo xam ne far nañ ko def feebar. mais kenn daawu ko ñaan lu bu njëkkoon. ndax dañoo amoon ay jumtukaay yoo xam ne ku koy jël. doo am benn jafe-jafe. bu njëkkoon da ngay gis fu ñu yeew benn fas. bu ko fasu jigéen rombee rek mu dagg. mbaa ñu yeewum xar mu jigéen romb ko mu dagg. fii da nga fi gis Ndakaaru aw fas taxaw fasu jigéen mën na ko romb du yëg ne fas romb na ko lu ko waral li muy lekk. am na ñax yu daan sax ci àll bi. bu koy lekk da koy dundal di dundal ay siditam. li naan fas dafa alde. day dundal ay siditam. léegi nag loolu nit ñi bàyyi guñ dem ba di ko bàyyi lekk. moo waral nag ñuy am jafe-jafe bi. léegi nag comme ñun xam nañ garab yooyu. moo waral garab yooyu ñu demaat wuti ko nag. andi ko bu njëkkoon daan nañ ko maye. xëy na mën naa cee maye tuuti waaye bu njëkk léegi moom. day am comme dañuy dem wuti ko amul Ndakaaru. defar ko wax dëgg yàlla moo tax. waaye garab la yoo xam ne yu baax la. yoo xam ne yu am solo la te nekkul yoo xam ne da nga koy jël. feeg jëloo ko doo man mais keneen dem Dubaay nag defi émission ànd ak waa Tektal ñu ngi waaj rek de. incha allah danañ dem Dubaay bu soobee yàlla def ko fa incha allah waaw loolu moom du mën a ñàkk incha allah. yor caméra benn Bamas yor benn Jéeji yor benn Petit yor benn ñu yëngal la demaat ca kaw asamaan si dem dugg yu kii barke Rasulullah sëñ Modou Kara Lo léegi waxtu benn dab looy tàggoo bu dul tàggatoo ak koy sant ak gërëm ba léegi waxuma loo gis ne fàtte nañ ko te bëgg luy doxal sa liggéey la de loo xam ne ko tudduñu ko. waaw xam nga liggéey bi moom daa yaatu. waaye li si jiitu daal mooy nit ñi ñu gën a bàyyi xel rek. ñi ñuy jëflanteel ak ñun ñi jëflanteel. ñun ñu bàyyi leen xel ñoom it ñu bàyyi ñu xel. yow fi nekk ni bu taalaat Sadio Mané mu tàkk delluwaat Europe di yëngal mën nga ko wala loolu yombul. taal ak bañ a fay nit. nit bañ a fay loolu mën naa ko. am na ñoo xam ne ci réew mi. maanaam loolu dañ ko desal ginnaaw. maanaam bañ a fay. am na ci ñoo xam ne ci liñ nekkoon dañuy dem ba màgget mais dañ leen ciy tudd ba tey. ci misaal ku demee ne ko Youssou Ndour. foo tuddee musique rek sa xel da koy dab. kenn fayu ko. dafa am loo xam ci àll lañ koy defee. ci ay garab du ma tudd limu garab ya nuñ koy defee ak fan lañ koy defee. mais loolu mooy tax nit ki du mën a fay ci àddina. su demoon ba moom fa mu nekk feebar na ba mënatul jugit lam ne woon ku ko tudd ko. tudd ko. loolu dafa am. ak yëkkati nit koo xam dafa daanu. kooku vendredi lañ koy def ci diggante takkusaan ak timis ci diir bu gàtt wàllu kurus mu jeex bari nañu daanu dem ba amatuñ mënatuñ. kenn tuddatu leen ñu yëkkati leen ci. ci sababu suñu borom incha allah. ma gis Sadio Mané Al Nassr entraîneur di ko génn muy ñaxtu gars yi naan day mer léegi moo tax façon yooyu Sadio Mané warul jëm ginnaaw nag dafa war a jëm kanam côté boobu mais diggante bi des ci carrière bi mën nga ko yëkkatiwaat mu toxaw boo jëm ballon d'or. ci lu wér ak ku dul Sadio Mané déggoo loolu mas naa ko dama ne. maanaam Sadio Mané. ak muudu mi romb fii ci mbedd mi. ñoo yem nu ñu leen di ñaanale. maanaam kee ci àddina xëy na yàlla dogal na mu yóbbu feneen waaye boo wéetee. du ne kii yàlla naan kii de moo ëpp maqaam wala daraja. déedéet. yemuñu xëy na nag léeg-léeg nit ñi mën nañoo am ñoo xam ne day am lu ñu bëgg ci ba jox ko benn kii boo xam ne nekk fa. man nit waaw la ma njël bee noonu rek laay wax. Sadio Mané ak sóor beeg ñoom rëyuñu sama kanam man. xëy na mën nañoo rëy ci leen yàlla jot ci wàllu àddina yéen nañ leen ko. waaye ci li ñu wéet moom ñun ci ki ñuy woo du ñu tëju mukk di tudd benn turu maanaam nitu àddina. ci turu suñ borom la ñu woote xam nañ sirru xaqiqatu ismulaay azam. turu yàlla dëgg dañ koo xam waaw turu yàlla dañ koo xam. ndax turu yàlla boo ko xamul da ngay fay. turu yàlla boo ko xamul maanaam pour nga ñaanal nit moom ijaaba dafay jafe. même sëriñ si wàcc sax mën nga leen yëkkatiwaat. boo dama laa waxoon naa ko suñu émission bu mujj ba sëriñ bu fay. waaw amul xam-xam. amul xam-xam. parce que xam-xam. ñoo xam nag li ñu jaawale mooy. bës. waaw ak ni ñu leen dégg ak fay loolu bokkul. waaw loolu moom bokkul. waxi toj moom ba mooy loolu quoi yow waxtu benn dam koy sant ko gërëm ak gërëmal soxna seeg njaboot gi yëpp. waaw li may kii mooy sant yàlla. di sant waa Tektal TV yëpp. waaw maa ngi koy ziar France. di ko ñaanal yàlla suñu borom.
di ñaanal koo xam ne sama xarit lan nekk Italie sama xarit boo xam ne ma ko def na sama bopp ndeysaan bu déggee li ma wax dina ko xam jaaro bi ma takkoon daa ñëw fekk jaaro bi ma ko joxoon am gàllankoor ma teg sama bos jox ko te man jaaro bi moom rek laay takk comme li ma waxoon ci njëlbeen ne man ñeme naa dugg fu ne ñemee dem fu ne te du ma takk dara ginnaaw bu ma takkee sama jaaro boobu waaw kon kooku maa ngi koy sant di ko gërëm dina xam ak ñi nga xam ne ñi ngi France waa Europe ñi nekk Sénégal ñëpp am na ñoo xam ne dëgg-dëgg Tektal TV lañ mu njëkk a gise waaye dañoo dem ba bokk ci man ma bokk ci ñoom am ñoo xam ne émission bi dafa jaar Walfadjri tey ñu seetaan ko gis la dañ lay ñaanal lu bëree bëri dañu dem ba ñoom itam maanaam seen mbiri famille yu ci bëree bëri duñ ci def loo xam ne woowuñu ndax bari na foo xam ne jaareel na leen fa ci ay mbir yu fa newoon ci gàllam koo xam ne que benn jour dama ko boole yow bi ma koy boole ak yow xam naa ni ma ko joxe yomb Italie la après ñëw na sax ba seet si la bis bi mu lay seet si mi ngi lay woo noonu waaw mu ñëw ñaanal ma lu ne kii na ma ko fekk man ñaata xarit laa am yoo xam ne que ñëw na bitim réew nii gisum bokk na ci li nga doon wax ci wàllu seet gi maanaam li may seete su ma ko waxee ñettam la may dugalal maanaam li may seetale waa Europe moo ko waxee moom ñettam la may dina am lii dafa tuuti waaw kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant ñëpp di sant sama soxna ci jàppale gu may jàppale di sant sama ay wayjur ginnaaw bu ma sante sama wayjur wu góor di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi may ko wér ndax moo ñu teg ci aw yoon bañ doon li ñu doon di sant suñu wayjur wu jigéen nga xam ne moo ñu may jom ndax nitu xam-xam la xam na lu bari ci xam-xam léegi sax mu ne ma indil bi këyit ma jox la yenn ci ay siru moom ñu ngi koy ñaanal yàlla li tax loolu nag mooy sama maam moo ne woon taawam ba pare jege woon ko daan ko liggéeyal mu jox xam-xam yu bari ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko fanu gudd ànd ak wér di nuyu sama ay dëkkandoo fii ci Kër Massar di nuyu sama ay dëkkandoo ci Touba di nuyu waa Tektal TV équipe bi yëpp di leen ñaanal yàlla jàmm ak tawféex jërëjëf sëñ Modou Kara Lo jërëjëf jëlal numéro bi yoon bu mujj bi balaa boobu gërëm naa ki ma solal semis bi moo ma ci jox yu bari Eva Ndiaye Traoré borom Espagne ak Guédiawaye moo ma jox semis bi gërëm nañ ko bu baax gërëm nañ Icon International fële ca Madrid gërëm nañ ko bu baax a baax gërëm nañ Sayer Fall Espagne Mami d'enfant France Ousseynou Ly Allemagne Ousseynou Ly gaawal ñëw Sénégal nag ñu xooli yeneen kii quoi na mënal la bu baax a baax wàllu kaaraange tamit am na waaw protection kaaraange yu dëgër gettar Afrique la nekk waaw di tubaab lu ba sànku nag loola dal yaa ko def gërëm nañ Ousseynou Ly borom Cologne Moustapha Mbaye borom Cologne Mamadou Sow borom Cologne ñooñu ci Allemagne lan bu baax a baax gërëm nañ Dieynaba Jabaate Nogoy Diop Berlin gërëm nañ ñëpp ñi bëgg Tektal TV Fat Diop Amérique Malick Jiite Grèce ñiy teg seetaan Tektal TV Abdou Khader Wade Gandiol moom mu ngi ci Barcelone bu baax a baax Tektal TV émission bu ñëw ngeen am ko abonné leen yoon bu mujj ci biir émission bi 77 750 22 60 77 750 22 60 beneen bi 76 396 53 81 76 396 53 81 sëñ Modou Kara Lo nekk ci Kër Massar ak Jamil Karo ak Madiana ci wetu mbaari nga dis ko sox lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën a lépp gërëm nañ technique bi ñu àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade gërëm nañ tamit papay Mimi Wade ak tamit papay Ousmane Wade nan koy waxee rek noonu du pas quoi papa la jéeju gërëm nañ ko bu baax a baax jéeju moom tur yi dafa jafe quoi moo ko tuddee fi day jafe Baye ma Samba Diop nekk ci équipe technique moom petit Sow gaw Sow borom këru Rahma nekk ci Baye Mass borom këru Maya studio Soxna May Diop gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ soxna Seynab Diop ak soxna Faat Jaxat nijaay Seexu Jaxate maam Jaxat xewal dikk loraange dak Tektal TV télé tollu ko fii kum neex nga abonné gërëm nañ Penda Fall ak ñëpp jaajëf